na sayar sayar rek bi tiba pas sayar ñew na ah mi ngi ñew na sank di la lacc mu nek ñew bo ma sha Allah way heure bu jot na de heure bu jot na te mom looy di daxit ci loolu la wax yam na ko loolu ci rek ma sha Allah ah wa so na ci loolu rek nga na sank yow mo xam way da nga waj bis bu ñëk bi gis nga ko de bëgg nga contane rek xalam wo sayar waaw sayar papa kale ndogo Kamu la jodi boy da nga ragal koor yow sañ na laj aussi sañ na laj mais gis nga koor dafa bok ci jamm yalla yi gëna mag tayit dañ ci yok suñu tuyaaba tay buñu doon defal fukku bu ko ñëwé dañ ñukoy yokal ba témèr luñ ci def itim suñu borom dañ koy fulal suñu borom dañé dama leena waccel koor faratal ko ci yeen ngir ngeen man ma ragal xam nga bo xolé koor day indi ben genre solidarité par exemple nit bi nga xamné yalla da ko denk xamul xif su ko ñëwé rek day xam li xif di jariñ xam nga amna ko xamné musul digg xif parfois par exemple bu déggé ñu nane dëkk bi dafa am ñu fa sonu mom lo da koy jaaxal ndax xamul lolu da day tax nit ki mëna délo ci xélam pour man def liko war ci diggé mak suñu borom subhanahu wa ta'ala ci ay jaamu yalla da day tax la gëna not sa bakkan xam bakkan fim lay yobbu ak lim lay xañ wa kon dafa bokku ci jaamu yalla yi nga xamné bokku li ci jaamu yalla yi gëna gaaw nit diko def mu diko yobbu aja kon motax ñu wëlé ci gor gor amul xalé nak amul mak comment rek dang ko wëlé wa ma sha Allah ok c'est la même chose laj bu am solo la ma sha Allah nga bay kon so rasi ci man mo fi ne mom amul do ko nañ ki rek mom mo xona dara nek li yeuf gi dama ko xam mo ci dama ra ko rek ci mo wa ci le ci le ba ni ko sumi mo ngay be mo ñu téla tej bundu rek ba ma lay ni ko sumi aja jégué ci le Assalamualaikum. Wah, soalnya senang anda. Masya Allah, wow. Dan enggak lagi buang solo. Jadi mau beri amna luka jahal, sutu cewek ruko lagi. Anam dapat yang lagi cedal, buang solo lah, masya Allah. Ini kisahnya kena dapat fever, mau dem hospital. Nyu deval ko bindal ko ay garap, wala nyu am yo hamna dan ko koy deval. Ima sah mau bany ko nan, même boudé dañ koy def ci yaramam koku koram day dal di dog waw day dal di dog ci jamono bobu koram dogna waw waw ba ci bu meuna doon même parce que xam nga parfois nga gis ko xamné aussi da fay amé asthme yor pompe bu ko xasse ba la rek koor gogu dagna waw su paré da koy dal di fay ah ma sha Allah ma sha Allah Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ngi deg li may wax ñu ñuy fëgg bopp jëf fëtte do nopi bi ma la doon dakk bi lay reccu na ko wa yalla ba ki ngay deg ci internet bu meex masala yi julli yeek ni jangale julli yeek yoy yi ma def ko alhamdullilah yoy dafay deg ah la ki sama jafat bi mom meegi sa sama di ah ni ngeen def ana wa kër gi ba lay ñu ak Pak, pas sono len ci yo. Dere sono ñu kay sono. Gis nga nawet ren bi mom ya ko gis. Ci biir lolu. Hmm. Comme dekk bu mom ya am gëna xam dafa xawa doy war. Wallahi. Té bu noy bi baxulé rek moy dekk bu da bay xawa metti. Lolu taxon da man sa yu baaj. Hmm. Comme Yalla def na ñing ci wéru koor, té wéru koor ku ne xam na la fay day xawa doy dépasser ci yoy. Mané ko nak comme sama jarbaat ma nga Dakar. Hmm.
gay dal nan dam rek fasiyene ndog o rek keureum ndeysan o rek keureum lol dal yow de bo fi ñew sax tuñ la wara ko jëlu sax ngay wax li leen ñu say mbokk ku leen sañ dem ci mbokk yow deug la ma ngi fatali ko rek ndeysan fatali ko bisunu ne keur ga lakke Je suis là. Boko laaji ak lu mu meunti doon dina la tontu leral la ko yow tamit c'est sûr dina la ko wax ah ba ba ci da tak sama fit dina la japp la bo ngi tok ma sha Allah ngi tok bismillah aja bismillah ondo ta faale mayale na ko sa Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Comme ça, on m'attend.
ma def di bêtise rek ma man ci bêtise la dëkk ma man ma tam rek boko topé rek diiw jottuma sango manam da nekkon ci yow ak sa soxna da nga xamné waxtu ba passé xam nga man rek sa way dama taxal te leer na nak li ko def bari xeyna tay la am jott waxtan ci ak yow leg yow lan nga xeyna bu lu ko li ñuy gisse bari wul ah ci man sama xel gatu de ah est ce que duma fay ah kama sama aliwa dafa sori ya ma jang ba leg lu la ci di wax c'est vrai nak lolu est ce que xam nga day dal lu bari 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 bisou mo ñu Sénégal bari na ñoo xamné dañu nekk ak seen soxna bu ñékké ak mom ba paré continuer nélaw ah mais faté dem sa moji ñu xey continuer wo ok ñu bari dañuy japp né seen ko yaax ci do parce que bo gatti xéer comme sama kaal ngay japp né yow après bu passé dang ko wara fay ko wara fay ci taw waye nak démé wut non parce que sangu bobu du pour koor pour julli la ok manam ñaka sangu di ngay ñaka sangu wañiwul dara ci koor gi donte kané nak baxul gënul parce que mom dafa baxul ci nit wa deug la ah so mom baxul ci nit bu ne da ko wara metti aussi waye jappal né même boko défé donte kané baxul duma la ko digal jamono joju taxul sa koor yaako ah ba légui yaangi ci biir koor gi parce que lolu pour julli gi la wa lu pour koor gi waye nak bëré da nga am sobé mëno julli waye ndax nit ki war na xalaat wor ba ngon jot ta ben waxtu bu julli ah taw ñu xamé lool kenn lu ko def dé ko bayyi xel wax na la yow xamé yow commence na wax na la sëñu bayyi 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 dañu sëñu bi yow ala yi magal amé tamen nañ xam rek gis nga bis bo jëmé ñew Dakar Dakar lay xoti yaq la ba yaq yaxé mu bayyi bo bayyi angal moy sauvé rek sama topé nak amul lenkali kay way jang nak ci mokal nga kay ngay def di ba ah yow xam nga ya mako dak sax leufere jereem yu bari waaw soxnaam jital ko hmm mu koy raxasal te yow li ni ya lolou dama ko mossa defal mom mi sa soxna leer yak kilifa rek waaw mos mo la ko defal parce que mérité woko ah waaw jigen bu mérité lu bax jeukeram da koy defal lu bax waye jigen yow nak nga ñew keur jambour kañ commencé netali indi mo la pour ngay fenn nak xamna la goor bu bax goor bëgg jeukeram jeuk jabaram won ko lu bax buy tok da koy togal buy fot mu fotol ko buy passer da koy passer parce que jabaram won nako lutax wa li ñu suma defal lool wa parce que mérité woko mérité woko lo mérité yow ba sey nga juroom ben ak nga ne mérité woko yow ko sey ñom fukki at sax jaroko yow lo may defal keur ga dara tay buma la yene heure bu la nexe ngay dem bo teude ci laal suma yegge bu la nexe nga bac musuma gis ciura ci bir keur ga musuma gis dara ki nak jabaram da koy topato bo gisé jabar ji ni mel gis jeuker ji ni mu civilisé nga xamne mu ngi ci jamm ak salam yow kon sa xel da am ci lum ne ci lan la ne ah ci lan la ne
lima yang katanya ini. Kalau nggak jabari jam. Lima yang katanya ini, mandi aku sama jabari jam. Mana sama jam? Dengar rusrek, dengar rusrek, nyukir jam rusrek, tay ku masih akan tay. Siapa yang kita kau yang balikin dek bah? Fiendu malam pun ngai fan. Ya malah sebut dia malah sebut gaming. Jika anda main malu, kim bila pun manja kembali. Mantap mudah dia lebih jodoh sak. Nek fan kan yang jujur ni tay. Jurnal parle fan kan. Fan lah ayam ada dek nak. Gor anda fuh kan ini, fuh hari empat jam ram sino. Dan dia akan sampai nyat fan desa desa menjadi bangun rabah rek. Abah rek ba nak ba ba Allah bang Allah bang da ka dum jigen ñoo xam da no ñak xel bo len photo le ben yoon wala ka passer len ben yoon su mu genee mëna sama jëk daf ma ragal ndaysan te yermal leer kessa ndaysan ay fente mbaaw jamu ju mëna fen lay rek dede ma laaj ben question yow Khadija ya ko takol mo tak yaara mala ci ñak jom ak ñak fayda bo ñëw fi ma gis sa jabar gi deug nga ya koy waasa diko fompal di jël say sa yaay da ma sa dégg la lool pour lan la waye d'accord yar gog nga ma yar nak motax nga war ma xam yow xam nga ne wax deug yalla nak nijaay duma ko ñak fayda duma ko ñak fulu ta lool lu ko wara tok jigen jigen duma jital wa Khadija ya demone sen keur ya ko ñaani lool lu baax na lool yaay ngi dégg ya ko andi ba ci keur gi yow rek ma ko def wa waye xam nga ñun Sénégal lan moy suñu problème moy gis goor guy jappalé soxna té lool ko lool dafa am solo yaay xam nga yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam daana jappal ay soxnam japp ñu diko togg diko défaral mu leen di défaral daana baye bu guddit mu jék jék yé kenn and ak mom di daxanté ak mom ci biir kër gi mom sallallahu alayhi wa sallam ngir suñu borom tatagal tedd nga gi nga xamné def nako ci jigen ak yor gi nga xamné dañ leen ko wara yor wa ni yaay Khadija mi bang koy ñaané lan lañ la waxon ki day dañ la ko dañ ko ko dañ la ko dañ leen ko denk wa leppam yeen la manam sakkotu ci mom dara lepp lo xamné doxna ci sama suñu digënté ak mom bis bi tay jeexna tay ay ya xam lañ leen laaj yeenay papam yeenay magam yeenay lepp kon ñun ndax buñ ko jappalé wul est ce def nañ liñ war tay nak mi jaay bu faatene Khadija fi me may kilifa may leppam te jigen borom keureum moko wara jappale moko wara dimbali mo dafa ko xone manam soxna subax yaay la dane goor dafa wara jappale soxnam ba muju ñu jappane sax da ko ragal te fekk ne ragalu yeer mande borom keur da ko wara eumbal soxnam diko jappale diko yir diko dimbali waye su nekké ne manam da ngay genn ci mbedd mi ne da nga bax te bo duggé ci biir kër gi woné fa ak nakari daré lolou ndax ab manam goor gu responsable warna do xénam manam lolou dung dug wayé di dug souvé mais yëkëti sa soxna la té nak ni yaay est ce xam nga ni jigen ko koy téral yalla téral la nga dëgg kay jigen ko koy téral yalla téral yoonte sallallahu alayhi wasallam su ko wax yu gi masana duggu bu ñaxé toy xip dem ba nga xamné manam atanatuko su masana jël bobbi ba tek ko ci kaw Khadija da koy dalal di waxtan ak mom ba mu delu ci wat legi ki man ci yow lolu koku ndax wuro ko jappale deug la yow nga deug mo kan mo demone ci marché mo dem mo kan mo togg mom la kan mo indi ndogali mom mo def len legi dañu bëgg chaque jour mu diko def deug la wax nga deug ndax amul luñ ko mëna jappalé deug la ya nga jappalé jere jëf li nga def baax ah de la ci lolu de la ci jappo wa baax na jere jëf ah baax na wala wax nga deug wa wax nga deug baax lolu la jëf way nak wax deug ya su dé gisé nga ko nané dédé gisé ko ndax ya sama kilifa wax deug ya dédé ya gisé ko nané nga def baax na kon kon nga def baax na baax na ya def baax na wa baax na jere jëf baax na man xam na damay tudd ni ba ci kan wa wa ko baax ala ma dem wa baax julli ji dañu jere jëf wa jere jëf jere jëf
sallallahu alaihi wasallam ne yow yolente nga man xam nga nay man ñu tapété def seen yi tapé ñun yolente bi da lan jappalé khadija wa yolente bu do jappalé khadija jamono yu ak jamono yu dama bok khadija nekkon jigen mu mandu nga xam lu mu def lu ko yolente bi dafa ci mom lay yam man kay dal mi man est ce que remplacer ko kenen yolente bi da lan jappalé khadija da ran tok da da ñeex da tapé sa jabar dan yolente bi do yolente bi gaydal nga tuddu